dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. mën nañ ni F24 aujourd'hui mooy sentinelle démocratie te tey bi démocratie bafouée tey bi nga xamee ni kenn xàmmeetul dara ci Sénégal mu am des choses inédites yoo xam ne ñu ngi fiy am di ko am assemblée di ko am ci ay élections F24 bi attitude rek la mën a jël mooy taxaw en sentinelle taxaw pour défendre la démocratie taxaw pour restaurer la démocratie ak les libertés taxaw aussi pour xeexal ñi fi nekkul mooy les prisonniers politiques soo ñëwee ci manifestation F24 da ngay gis ñu teg photo Sonko bi Sonko est membre fondateur de F24 mais bi mu fi nekkee génnewuñu photo c'est parce que tey c'est l'absent le plus présent parce que tey mooy détenu politique bi suñu candidat ñu téye ko muy Bassirou Diomaye Faye yooyu mooy principe bu F24 principe yoo xam ne du ci jóge du ci tàggoo te loolu rassuré na tout le monde parce que effectivement fii mooy cadre bu xeex. D'accord. Alors président de la République woote au dialogue ngir définir wala fixer la date de l'élection présidentielle ñu ci bari déclaré ko noo jàngatee woote beeg ndax mën naa defar mbir mi. xam nga man lendemain décision wu conseil constitutionnel bi conseil constitutionnel rejeté loi bi ñu defoon pour report bi ci la réagir wax ko ni ko dialogue mën na am mais nag def ko concertation avec les candidats retenus boo yëg que man candidat spolié la te nag spoliation boo xam ne dañ ko expliquer parce que man sama recours bi ma ko dugalee bi ñu ma spolié sama recours dafa recevable au conseil constitutionnel dama ko jox argument yu leer mën ma tu as raison mais algorithme bi biñ la defal moo baaxul li ma DG jox moo baaxul donc amoon naa droit prétendre à une autre chance mais nit day gore peuple bi moo ñu gënal su fekkee ni peuple bi nee na bëggul rapport ñàkk ñetti doomam ba léegi mu nekk ñeent day jot nag ki doon lekk ak bu limeem na téye loxoom. D'accord ñu ngi wax wàllum amnistie pour Ousmane Sonko liberté provisoire. Ousmane Sonko laajul amnistie Diomaye fañ ko dugal waru fa war na nekk. kon nañ ko fa génne. AGT News.